dal leen ak jàmm ay du yem si bopp borom buñ koy wax gars yi naka duñ ko gëm yéenekaay bi di enquête naka xëy na ko di ko dëggal naka nee na conséquence di njuréef yi nga xamante ni si moo tukkee gannaaw manifestation yo bëri na lool naka yéenekaay bi di nag ñi sax gën a loru moo ñi faree ci privé bi si jamono ji nag ñoo ngay faj seeni góom yéenekaay bi di enquête nee lu tuuti naka 14 établissements bancaires yoo xamante ni si gars ya laal nañu leen lu tollook naka 31 agence naka si jamono ji gars ya naka lor nañ ca boo ko doon xayma naka lépp ji koppar naka toll na ci ñetti milliards suñuy koppar mu ni leen Auchan ci jamono ji naka moom ñaalu naqar yooyu naka ndax moo ngay compter lu tolloo ko juróom-ñaari magasin yoo xamante ni si yàq nañ ko yàqeet naka ya mu xam le naka moo di boo moytu lu tolloo ko ñetti téeméeri collaborateur maanaam ay liggéeykatam danañu lem seenu kaaka naka dem ca chômage nag Sonatel ak Wave nag ci jamono ji ñoom itam bokk nañ ci gaay laal naka béy di añ naka bi CNP nee naka làkk ay entreprise Sénégal naka bokk na ci privé sénégalais yi ay emploi waaye itam lu tel ni wàllum koom-koom naka dina gën a deltu ginnaaw niki démb lañ doon defu ko bilan ci li nga xamante ni si moo ñeel yàqu-yàqu yooyu le quotidien yéene kaay ca la xëy nee na nag facture ba wex na xatt naka ndax sans station d'essence yoo xamante ni si gaay yàq nañ ko agence bancaire yi waxatu ko chômage moom si jamono ji am na ca Auchan technique nag toll 300 personnes boo mu danañ dem Wave ak Sonatel nee na 40% seen chiffre d'affaires moom fi ñu doon dafa nërmelu ñu ne deeta waaye nag yéene kaay bi ne yemuñu foofu rek ndax wàllum tourisme ak transport maritime si jamono ji naka mbir ma laal na leen bu baax a baax ñu bàyyi loole te laal leneen naka ci le Témoin quotidien ak manifestation post condamnation Ousmane Sonko procureur bu Dakar ak bu Pikine naka ñoom ñoo ngay def seen compte ñoo ngay def bilan gannaaw manifester am nañ si bëri ñoo xamante ni teg nañu leen loxo ci jamono joojee ñoom patronat yi naka listé nañu seen jafe-jafe seen góom yi nga xamante ni si laal nañ leen naka ci biir manifestation bés bi lañ journée lu mu ci doon lu naka fi mu toll nii on est privé de tout naka daanaka lépp nag la gaa yi yàq ne doolee nag la mun a raju rek moo di yokkuteeg njëg yoo xamante ni si dina seer ba yegg ci lool Wave ak Orange mu ne si jamono ji nag la ñu ñàkk rek bëri na lool jamono ji nag nga xamante ni si ñoo ngi amal ay manifestation yéene kaay bi di Soleil naka bàyyi loolee ne lu mu ci doon lu ne nag banque mondiale fi mu toll nii naka yëkkati na loxoom sëq na lu bëri ci milliards naka jox ko réewum Sénégal yéene kaay bi di ñu ko wax nee na 182,4 milliards yoo xamante ni si Sénégal jot na ko ci banque mondiale yéene kaay bi di laaj ko feelu nee na la banque mondiale naka moo ngay accordé Sénégal nag ay milliards yu bëree bëri ci jamono joojee Dakar Times nee na naka banque mondiale naka moo ngay xoy ki nga xamante ni moo di Macky Sall ndax sëq na ay milliards yu bëri dal di koy jox milliards yooyu dinañ ko gis fu mu dugg rek li dugg koy ba nar a indi coow nag Walf Quotidien xëy na koo fasal nag nee na arrestation ak emprisonnement yi nga xamante ni moom la ñu nemeeku ci agent yu DGID nag ak Trésor naka yéene kaay bi nee na gaañal fippu nañu nag nee na naka mbir ma neexatul naka saf na sapaka kaani foofee nag ci DG ndax gaañanam am nañu lu baax loo xamante ni mu ngi tàmbalee impact naka ci régie financière yi naka gars yi naka fi ñu toll nii la ñu teg seen ñooñu naka lañ bëgg ñu tegg ba mu set wecc ndax jàpp na ne loolee moom teguwul si yoon teguwul si dëgg yéene kaay bi di Sud Quotidien di kaat ci répression violente ak émeute yi nga xamante ni moo am ci cortège waaye itam ci mort d'arrestation prolongation sans merci la ko yéene kaay bi tuddee ndax parquet moom moo ngay annoncé ab information judiciaire boo xamante ni si daanu ko yëkkati jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñooy amal jëf ju ñaaw joojee Amnesty moom charté na bu baax a baax maître des poursuites naka le haut commissariat de ONU ak droits de l'homme moo ngay sàkku rek ñu am ab enquête boo xamante ni si dafay indépendante naka du far fenn ngir ñu xool rek analyse saawke ñoo ko ñàkk seen bakkan naka te ñu leen faate ay bal naka chancelier moom nag jàpp na ni fi ñu tooni lii boo koy xool naka mbirum agression dëgg lay gën a niru ak extrême bi nga xamante ni si garaaw na contre l'état naka yéene kaay bi ne na fi ñu tooni naka faaw ñu leeral mbir mi moo xam naka ana naka la mujjee waaye itam ana kan rek moo def jëf ju ñaaw joojee l'observateur di ko feelu ne insécurité moom moo ngay gën a jéggi dayu ci réewum Sénégal tiitaange dëgg moo fi am arrestation naka jëm ci terroriste boo xamante ni wàllum financement étranger ak force occulte ay réelle menace loo xamante ni moo ngi lalu ci kaw réewum Sénégal yéene kaay bi ne naka loo ci xamul ni ne ci manifestation yi am na ci fukki jigéen ak juróom-ñeent yoo xamante ni si jàpp lañ leen ci booy ne manifestation Sénégal nag appel à l'insécurité ak terrorisme le procureur de la République nag moom moo ngay traqué contre x ñi nga xamante ni jàpp nañ ne nag ñoo fi nekk rek di def naka su dul noonu le secteur privé si jamono joojee laal nañ leen ba ñu yegg ca suuf ci laal mbir mi kay moo di Antoine Diome fi ñu toll nii nee na nag ab enquête danañ ko si ubbi naka ngir jëmale naka ci li nga xamante ni ñooñu lañ duppee ay nervi yu ngànnaayoon naka yéene kaay bi nee na kii démb la ko dal dee xamle Vox Populi di ñu ko yeggee le mandat di ñu yeggee leneen te moo di dictature ak pensée unique bi nga xamante ni moo am ci coalition Yewwi Askan Wi mbir ma naka moo ngay tàmbalee xajam nag ndax waa taxaw naka ni ki démb xaatim nañ ay communiqué naka di dal ñi nga xamante ni si ñoo di waa Yewwi Askan Wi ndax jàpp na ne lañ bëgg a def nag ak li nga xamante ni moom la ñuy wax teguwul ci sart yi nga xamante ni moo leen lëkkale woon mbir maa ngay tàmbalee neex na lii quotidien di ko féeral te naan naka daanaka booy xool dialogue de sourds la maanaam nag la ñuy waxtaan waaye déggante wuñ diggante Yewwi ak taxaw naka mbir maa ngay xajam naka ndax sottik yeew bi ni ka altine ji naka jëm ci dialogue boobee naka daanaka neexul benn ñi ànd Khalifa Sall ndax jàpp nañ ne naka la ñu xaatimoon la ñu waxoon naka amul leen loo xamante ni si respecté nañu ko ñoom naka waa taxaw sax noo ngay sàkku naka ci membre yi nga xamante ni ñoo faree ci coalition Yewwi Askan Wi ñu gën a ñor naka gën a mature naka su ko defee ñu mën a ànd liggéey ñi naruta liggéey kay fan yi kay yéene kaay bi di Libération wax nañu ko moo di Walfadjri naka Walfadjri boobee naka Wave da koo suspendre ba benn fan naka ci weeru juin gannaaw bi nga xamante ni si moo ngi doon jaarale ay koppar foofee yéene kaay bi ni naka bu saa si demee naka koppar yi nga xamante ni jotoon na faa jaar ba léegi Wave jofatu ko Wave naka la mu xamle moo di rek dafa tënku naka ci li nga xamante ni moo di état bu Sénégal dal dee joxal nag waaye naka lépp li nga xamante ni si war nañ ko caa def rek danañ ko ci dem bu fexe rek ba delloo ci loolee nga xamante ni si ñoo ngi ko jagle leen groupe Walfadjri cay jaay doole bi ci réew mi ak tàggat yaram réew mi ak suñu làmb nag ak série
de dépôt de certificat médicaux naka VIP naka plombé nañu arène ba de ñoom ñëpp naka kaa naka am nañu ay gaañu-gaañu Gris Ama Balla Gaye Eumeu Sène naka combat yooyu naka reporté nañ ko la ko waral naka moo di ay mbër naka ñoo si amee ay gaañu-gaañu CNG moom dal naa confirmé blessure yi nga xamante ni si moo am ci Gris Bordeaux ak ca Balla Gaye 2 mbaadu gaay dañoo fu ndax léegi yomb nañoo gaañu de ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg